bokkeen tax na Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ca la gën a fës dañ koy daal di doore mbirum Ousmane Sonko nag la ca gën a tee bees ginnaaw bi nga xamante ne bii nag ñoom ñi féete ci kujje politique gi nekk namoon nañoo amal ab doxu ñaxtu nag fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre atum 2023 bi ñu nekk loolee nag ginnaaw bi nga xamante ne bii lenn ci kujje gi namoon nañ koo amal nag niki noonee préfet bu Dakar nag daal di génn ab xaatimam ginnaaw bi nga xamante ne ñoom it dogaloon nan daal di bind seen ab xaatim yóbbul préfet bu Dakar noonee nag la ko daal di aaye ba mu dakk nag daal di koy aaye tifaaxaan daal di wax ne nag fi nga xamante ne bi moo di Dakar ak li ko wër nag bëgg fee gis benn xumb-xumb luy nuroog manifestation mbaa lu koy nuru loolee nag ñoom ñu daal ci ànd ak naqaru xol nag di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yam ñi xam ne nag ne seen manifestation yi nga xamante ne bi ñu ngi koy bëgg di amal nag ngir lan ñu libéré ñi nga xamante ne dañ leen a tëj ci wàllum politique képp tax ñu tëj leen waaye nag ca bopp ba ñu cey jiital nag ki nga xamante ne bi moo di seen ab leader di Ousmane Sonko loolee nag ñoom lañ daal di xamle nag ne ki nga xamante ne moo di préfet bu Dakar nag li mu def tew ko fenn ndax seen manifestation boobu nga xamante ne bii namoon nañ koo amal nag ñoom mënoon na leen a bàyyi rek ñu daal di def comme ni ñu bëgg a def doxu ñaxtu daal di xamal nag ki nga xamante ne moo di président Macky Sall nag ngir mu daal di bàyyi ñi nga xamante ne bii tëj na leen ci kaso bi te dara taxul nag mu daal di leen tëj leen lu dul nag wàllum politique képp moo tax mu daal di tëj ñooñee moom njiit la nag bokk ca ki nga xamante ne bii moo di Ousmane Sonko ak ñeneen ñi nga xamante ne jàpp na leen te li ko waral moo di wàllum politique képp moo tax ñu tëj leen looloo taxoon nag ñoom ñu daal di dagg nag benn bés fas yéene def manifestation préfet bu Dakar nag daal di bind ab xaatim daal di aaye manifestation boobee opposition bëggoon a am